waaw doy waar trop ndax tey dama xaw a jagadi donte ne mënuma tànqam lu sëñ Bara laal mënuma ñàkk ñëw mais boobu ba léegi maa ngi tëdd bi ma xëyee ba léegi te yéen it xam nga rek mooy loolu yaakaar naa romb leen fii moom da ngeen ni yaa ma gën a xam ñoo far xaaral ngoliir ji noppi dañoo laxas foofu fële wuumi de barki daa laxasu foofu déet dañuy ay waay rek ñun ay xarit lañ nii d'accord ma yaakaar na ñi dañoo bëgg a ñi féete nii dañoo bëgg a jël lii de wala d'accord ma bàyyi la nga ñëwaat ci sa teewaay rek waaw yaay dem sa teewaay tey rek si convocation Cheikh Bara Ndiaye bi nga xam ni bi 11h jotee moom daan na teew fii teew nga comme yenn si ay activistes yi nga xam ne teew na ma bàyyi la nga wax tey sa kàddu bu njëkk tey si diwaanu teew. non ñëw teew fii ngir Cheikh Bara waaye am ci mbégte it si li nga xam ne su fekkoon ne jamono yi APR moo fi nekk di doxal wóor na leen ne ñaata nit ñoo defoon plainte ci ay waa APR te mënuñoo am gain de cause. La preuve en est que Dora Gueye ak Mansour Faye ak keneen ak keneen waxuma sax ñu dem def plainte ñu rejeté ko mais boo masaana seq ak ñoom yow ci boppam boo naree leen plainte dañ naan la yow xanaa xamoo kii dafa capable dafa nangam ak nangam man gis naa koo xam ne sax taskatu xibaar la comme yéen fare wo boog ñi leen doon tudd jàpp ne dañoo far ak ñoom liggéeyloo seen naataangoo ba mu xëy weer dee mu war ko fayu ko kooku dem di ko naqarlu fenn moom moo ko yóbbu tribunal ba noppi bàyyi ko fa saa su nekk muy ñëw di wayadi kon xam nga yooyu yëpp dafay lu am solo tey lii Thérèse def man duma ko ci ŋàññaa ku jàpp ne dañ laa lincé dañ laa tooñ ci réew mi da nga war a dem fa mbaxana doone men nga juree ko fa mooy nga plainte fa te yaakaar naa ne tey bu ñuy wax dik fii tey bokk na ci loolu léegi nag Cheikh Bara moom bi mu koy wax jàpp naa ne Cheikh Bara du waxantu am na lu ma ci xam ci dossier bi lu ma ci partagé ak moom te xam naa ne loolu du waxantu te man bu ma dégloo soxna si bi muy intervenir ci seen naataango yi Public SN mi ngi wax ne foofu mu dëkk Cheikh Bara waxul dëgg bu ne 35000 laa doon fay jëluma woon néeg appartement laa jël kon man dafa mel ni mbir mi ngi ci diggante néeg ak appartement waaye mi ngi naan sama kër yi bu ñu demee ci banque yi dinaa wax nan lañ def ba ma am sama kër yi waaye yow jotoo lu may yow diriger fii case de tout petit nekkaat fi ministre wala nangam te bien yi ñu wax ba ngay ami kër ak kër ya nañ na ko sëñ Bara melale loolu dafa mérité woon bépp activiste dama ne même bu doon sax ba Cheikh Bara da koy ba pare am njumte dem kaso mais dafa mérité ku mel ni moom porté ko même bu ko ci yoon dee daan mu daan ku may ñu taxaw leeral xam moom laay faral di wax nit ñi ne dañuy tàmm di comparer même bu ñuy comparer sax ñu ngi setal le régime bi nekk actuel maanaam ñu ngi nuy setal xam nga da ngay dégg bi seen naataango journaliste yooyu ñu woolu déglu leen ñu dem seen kër xëyaat ñëw dañ naan bi ko Pape Alé defal te ñoom ñooy fàtte ne Pape Alé moom bi mu ko defee laalut suuf maanaam ña ngi ko yóbbu instruction te loolu lu flagrant la bu leen neexee ñu xóotal wala comme mbiru laal na ci armée mais tamit loola même bu laalee ci armée it benn capitaine boo xam ne dañu doon def kii ci moom ab la enquête ci moom capitaine boobu loolu mënoon koo yóbbu kaso wala mu nangam ak nangam tey boo xamee ne dañ koy jaay doole laal dossier bi même bu la ci kaso doy fekk nga xam ko assumer ko man loolu acte de bravoure la ci acte bi Pape Alé teg même acte de bravoure moom laay jox Cheikh Bara Ndiaye tey mu daal di taxaw joxoñ baaram Thérèse ak keneen ku mel ni moom lii nag bu mu yam fii na may tamit police mu lu njutu est-ce que Thérèse tamit bu mu yam foofu est-ce que c'est bien vrai que ne banque moo ko lebal ak bi mu koy lebal ci yan garantie la ko teg ak lu tax ñu lebal ko loolu dafa war a am solo te yaakaar naa ne bu ñu duggee ci lancé boobu am na loo xam ne ca kanam lañ waroon a décanté wu mais am na ci ñoo xam ne danañu may ñu teel leen a lañ bët parce que tamit man li wolof wax laa gëm alal bu màgg ko gaawee judd ba rafet wolof ne alal bu màgg ko gaawee judd ba rafetul mënuñ laa fal nga nekk ministre di fayeeku 3 millions 500 lan moo ciy am
12 ans non salaire direction ba mu nekkoon ñaata la xam nañ ko salaire ministère ñaata la 3 millions 500 3 millions 500 nga bëgg cee fay yor ci la ngay yor nañu xool li nga yoroon li nga ci doon dépassé suñ demee direction des bourses danañ xam lan ak lan ak lan la kon ñun lii daf ñuy may lu baree bari leer te xam nga lii waral ne ñële dañoo jubadi tey yéen a ngi dégg ensemble ñu yóbbu fa ngir leeral xam nga waxuñ leen ne leen ñu daan kii wala daan kaa leeral suufu Sénégal parlement ba lànk loolu lan lay wan sénégalais yi mooy ñi nga xam ne du ñu nitu dara ay nit ñu bon lañ dañu yàgga wan ginnaaw Sénégal di lekk alalam yeggu fañ nekk mu ànd ci ak ay député ak ay homme d'affaires de tout bord ñoo xam ne tey ñoo nekkoon ci seen benn clique di ko def tey loolu moo ñëwaat mooy wane ne ña doon bon ñi ngi bon ba tey xam nga loolu lan lay wane da doon wane ne ña doon bañ nekkuñ fa woon ngir intérêt askan wi ñi ngi foofu ba tey kon wet gi man maa ngi doon wax naan président de la république am na pour tas ensemble bu matee ñaari weer maanaam septembre bii ñu nekk may wax ne su fekkee ne man dama jàpp ne député du peuple laa gëm dama jàpp ne tey war nga Macky Sall war na fee mën a jógee sax nga libre bu fekkee ne bokkoo woon ci sàcc yi parce que tamit am na député yoo xam ne mën nañoo laal luñ moomul kon loolu dafa am dama jàpp ne war ngaa nekk un vrai député du peuple parce que li doon guloo bi la doon étranglé pour di la juumloo nekkatu fi kon bu la intérêt Sénégal ñoree même bu doon waa corniche bi ñoo ne ci dëgg mais nangul ñu dem enquête bu dee nekkuñ ci dëgg tamit nangul ñu dem enquête mais bu la wóoree ne nekkuñu ci dëgg ba pare nga bañ ko yaa ñoo ma yem léegi foofu nag damay wax ne kon lu ñu gën a gaaw ci tas ensemble bi man maa doon wax saa wolof ne prochaine législature bi 15e législature bi damay nekk député incha allah ba ma koy wax nag bokkaguma Pastef te dama ci doon teg ne avec ou sans Pastef dama koy dem nekk parce que yaakaaruma ko ci moom laa nag dama bokk moo tax ñemeetuma koo réclamer di wax ne par force mais dama ne prochaine législature bi ñun ensemble ñun danañu am beaucoup de matière lu ñu présenter askan wi pour wan leen ne ñii duñu ay nit ñu baax bu boobaa na bari ci société civile bi ñoo xam ne dañu dem postuler pour nekk ay député bu boobaa mu xaw a équilibré mais lépp lu taq ci APR képp ku leen voteel bëggoo Sénégal parce que wane nañ seen ay limites parce que lii leer yaa ko xam taxaw ne nañ dakkandalandi sax caxatee suuf gi ñuy def littoral bi nga fii ngi nii taxaw tàng jër lu tax fii tàng parce que peex mi ay immeuble moo la ko baare mais bu ñu demee di lijjanti loolu ku la taxaw ne la duma ko lijjanti kooku jubut mooy waa APR jubuñu loolu mooy wax. te ñu gis ay arrestation commencé am ci ay problème suuf ku mel ni ki nga xam ne moo di Doro Gueye de même que ki nga xam ne moo di Adama Faye. waaw mais loolu ay particulier la ñu amal affaire mënoon naa yem ci particulier la preuve en est que Adama Faye bi mu fayee mi ngi noonu banañ ko. Doro Gueye lu tax Doro Gueye la mu fa wax moo ko téye parce que ñu ne la ah xaw ku kii kayit yi ñu ne diwoo ma doon defloo di ma doxloo ay mission secret de yaakaar naa ñi lañ ci xam ak ñeneen ci armée wala leneen loo xam ne daal ci sécurité nationale lay aju mais Doro Gueye gisaluma ko lu mu war a mën a taxaw tey di dox ay mission secret loolu lu nébuleuse la loo xam ne nii leerut léegi kon loolu bu amee looloo ko fa bàyyi kon kooku dafa mérité dem instruction li neex ci mbir mi wala li ci am solo mooy justice mi ngi def liggéeyam réforme yi sax taxawaguñ ci waaye nam meloon képp bu ñu amoon njiit lu maandu comme président Diomaye nëga nii Sénégal doonuñ foon dégg problème kon da ngay gis ne kon waxuma rek li ñu war a joyantiwaat waaye fi mu yemoon képp ay procureur yu fi Macky Sall bàyyi ñoo fi nekk juge yu fi Macky Sall bàyyi ñoo fi nekk fañ nekkoon ñu ngi ay magistrat yuy jugé ñoo fa nekk te mbir mi ba léegi gisoo kenn ku ñu salfaaña àqam nee ma kenn ku ñu woo salfaaña àqam du Bah Diakhaté du imam bi du Doro Gueye du Adama Faye kon loolu bu fekkoon moom la Macky Sall doon jiitee Sénégal du ñu yegg si fii loolu moo ci mat a sant yàlla. kon moo lay xamal ne sénégalais yi juumuñu. jàpp nga le cas de Serigne Bara Ndiaye que dina yombee noonu bu fekkee ne tey apporté wu les éléments de preuve parce que dafay yëkkati ay cadre tamit daal di koy gàll si loosu Thérèse Faye. waaw mais loolu kay bu amu apporté wul ay éléments de preuve ci li muy wax maanaam daf ko waxoon pour sotal ko. ndax bu boobaa yaa ngi xaar à ce que ñu appliqué li nga xam ne moom bien sûr loolu mooy dëgg fii ku fi jalgati ku fi tooñ nit loolu mooy sécurité. te loolu Cheikh Bara bis bu ko defoon bu ñu koy daan mu dem ba xam ne amul preuve wala lim jàppoon du loolu buñ ko daanee da koy sant yàlla xam ne moo juum bu boobaa mais le contraire bu amee nag yow doo ma laaj le contraire bu amee mais kooku dem kaso fay ñu suñu xaalis mbir mi loolu la looloo ci neex mooy état de droit la ñu nekk est-ce que yow am na lenn yow yéen journaliste lu ngeen gis ci mbir mi lu leen di montré ne nekkuñ ci état de droit
amee ngeen wax ma xam nga kon loolu rek moo ci am solo mooy ñun Sénégal nit ki ak lu mu rëy loxo ak lu mu màgg nay président Diomaye nay frère am nay ku mu mën a doon bis boo amlantee ak yoon ki am dëgg mooy am dëgg maanaam doo rëy ba tax dëgg du dal sa kaw waaye doo ndaw tamit ba tax dëgg du dal sa kaw. da ngaa bëgg a évoquer le cas de Alassane bu Sonko bi nga xam ni récemment moom tamit daan nañu koy placé en garde à vue mu daal di bénéficier 2 fois retour de parquet. bien sûr mais nag man dama dégg ne dafa saaga man bokk naa ci ñi njëkk a dal ci kawam parce que biñ ne dafa saaga magistrat yi loolu d'accord ma ci dama wax ne te dama yàgg a wax ne ñun ñi ànd ak Pastef wala ñun ñu leen di support kenn ku nekk war nga defar sa taxawaay defar say kàddu woddu saw làmmiñ ba lépp looy wax mu doon dëgg waaye li nga war a wax nga wax li nga war a wax comme ça ñoom danañ leen musal ci loolu parce que état de droit lañ nekk mu am ci lu ci nekk mooy menacé na waaye saagawut parce que tamit man Saa Wolof soo nee ma nangam soo jógewul fii ma saaga sa ndey saaga woo ma da nga ne ma boo mu jógewul fii ma saaga sa ndey loolu duy saaga loolu nag mala miñal bi mooy wax mooy kii nekk ci langue wolof te nag ngay juge ngay président Diomaye man làkk wolof ku ko laal ma bu fekkee ne dañoo bëgg a jël lu wolof deful saaga ñu koy def saaga ku ko def dinaa la nekkoo ci dëgg bis buñ ko ci daanee dugal ko ci biir mbir mi nu mu tuddati liñ koy toppee ne dafa saaga danaa wax ne ki ne dafa saaga waxu dëgg daa fen maa koy wax parce que loolu du ay saaga menace nag kenn waru koo def kenn magistrat warul di àtte nit di ko xoqatal te loolu xoqatal ci la bokk. parce que bu magistrat outrage à magistrat. non loolu du outrage man jàpp ma loolu menace lañ ko war a toppee parce que tey magistrat dafa war a àtte ci dal ak sagoom waroo ne ko bu ma la magistrat bu bañee nga saaga ko te mu ragal ay saaga mën naa am li nga koy wax bu jàppee da ngaa fare fee du mujj fenn bu la ragalee mën naa tax mu àtte leneen te jàpp ma ne noonu la demee léegi nag problème bi mooy man damaa jàpp ne joyantiwaat dafa waram wala buñ koy teg ay avocat am nañ ma woowee témoin ma taxaw ne magistrat bi kii saaga wala buñ ma laajee ma ne doonut saaga c'est défi kii konk loolu du saaga maanaam xottee na ko war ma maanaam mën naa jàpp ne waa ji sax bi mu koy wax saagaa tax xam nga tey du ma wax loolu ki koy wax sax mën naa bañ a xam loolu jublu ci saaga mais loolu tuddul saaga loolu tuddul saaga Saa Wolof boo jógee woon fii ma saaga sa ndey saaga woo ma da nga dem boo jógee woon fii nangam léegi man ma taxaw fa ba xam danga ma saaga du tamit lu ñu war a lu rafet a wax parce que tamit bu ñuy wax ci teggin mooy lii nga wax mënoon nga koo waxee nii wala mënoon nga ko waxee ne te gars yi nañu bàyyi menace nañu yar kàddu lii rek day wane ne yoon a ngi doxal yoon lan moo fi jar menacé te tout moom mooy li mu def ak li may mun a bu sa defoon naan ñun waa nangam ñu jóg xam fa ngeen nekk benn la c'est des menaces du dëgg du yoon man lépp loo xam ne bu ko waa APR daan def ma ne du dëgg du yoon bu ko nit defee ku bokk ci combat bi ma ne du dëgg du yoon même li daam boo wax bu yàggut it c'est la même chose ak li kii wax du dëgg du yoon nañu bàyyi menaces yi taxaw xam ne ci état de droit lañ nekk ku fi def lu dul yoon ñu bàyyi ñu woola ci yoon comme nii muy amee. d'accord yoon yàgg na am ay rëq-rëq ba tax ñu amaloon réforme justice bi. ban jàng nga si def. waaw bien sûr bien réforme yi looloo ci am solo moo tax réforme yi tamit xam tamit liy saaga parce que tamit xam nga ñun mënuñu am ay langue nationale ba pare gën a respecté langue français que lële parce que mu ak cuune dëgg mooy tax nga toppee ne kii dafa saaga man ku ko mën a wax ngay président ngay magistrat ngay keneen ku tudde lii saaga dama naan la xamoo dara wala yow tamit ngay tooñ wala nga wax lu dul dëgg. soit mu doon ignorance totale de la part de ñuy wax ne lii ay saaga la wala ñoom ñuy wax lu dul dëgg taxaw di ko giñkee loolu tuddul saaga que bu doon baayam du ko wax d'accord naa mën naa wax waaw mais nañu tuddee lii saaga nañ ko tuddee saaga lu dul saaga ñu tuddee ko lu dul saaga. D'accord. Ni ma d'accord wut ak moom ci wax ji parce que menaces yi tegewul fenn ak réewande dong la wala muy leneen ak leneen loolu tamit justice moo ko waaw mais ñi ko jàppee saaga dañoo juum man dama fi nekk pour loolu. yaa ngi may loo mooy wooyee Saa Wolof Saa Wolof bi dafa taxaw fi bu ñu waxee lu wolof waxut wala yàq kàddu gi ma ne leen lii tuddul nii loolu obligation la ci man bu ma doon yóbbu kaso it may taxaw di ko bu ñuy def procès bi nañ ma woo ma taxaw ne magistrat bi lii du saaga nañ ko toppee menace xam nga menace de mort am na menace d'insulte xaw ma nu ngeen koy mën a waxee nañu requalifier fait yi parce que yoon tamit daa war a tege ci yoon loolu bu ci yoon tegee ne ko daa saaga yoon teggi na yoon te yoon bu teggee yoon dootul nekkati yoon buñ doon ñëw fii dig ngay ñëw fi ba mu yàgg ñu tëj yoon wi ne la nee est-ce que da nga yegg si dig benn feneen nga jëm kon yoon war ta teggi yoon ñoom tamit nañu tege ci yoon pour doo ko jubbanti nit mu tege ci yoon daa réew d'accord naa sëñ Touba